keroog biñ ko invité moom yonent bi defaral ko méchoui te fekk méchoui bi dañu jël poison def ko ci mu dem bay bëgg lekk yàpp bi mu ni ko la taakul nii li anni masmuum du mu'jiza parce que xuruuf yi ñu bindee al laxam mu ngi ci loxoom te fekk na jour bi ñu poisonné yàpp bi baatu al ism al hakim moo nekk chef cuisinier bi te al hakim boo ko déchiffré 78 la lay jox nga jël baatu laxma nga déchiffré ko mu jox la 78 loolu tax yàpp bi wax ak yonent bi moo tax yonent bi nit mën na ko trahir waaye yàpp du ko trahir te bu rëccoon ba lekk ko antidote bi mu ngi fi antidote bi mooy ñaari turu yàlla yi assalaam ak alxalim assalaam xam nga assum mooy poison siin rekk ci nekk ak miim te boo demee ci salaam siin baa nga fa miim baa nga fa ak xuruuf yu nekkul ci summ laxam xaliim xuruuf yi ci laxam yépp mu ngi ci xaliim waaye am xaraf bu nekk ci xaliim te nekkul ci laxam looloo tax muy nekk antidote bi waaw kalimat ilahiya yi nag wa qurratu ayni fi salaa waaw looloo tax keroog biñ ko invité moom yonent bi defaral ko méchoui te fekk méchoui bi dañu jël poison def ko ci mu dem bay bëgg lekk yàpp bi mu ni ko la taakul nii li anni masmuum du mu'jiza parce que xuruuf yi ñu bindee al laxam mu ngi ci loxoom te fekk na jour bi ñu poisonné yàpp bi baatu al ism al hakim moo nekk chef cuisinier bi te al hakim boo ko déchiffré 78 la lay jox nga jël baatu laxma nga déchiffré ko mu jox la 78 loolu tax yàpp bi wax ak yonent bi moo tax yonent bi nit mën na ko trahir waaye yàpp du ko trahir te bu rëccoon ba lekk ko antidote bi mu ngi fi antidote bi mooy ñaari turu yàlla yi assalaam ak alxalim assalaam xam nga assum mooy poison siin rekk ci nekk ak miim te boo demee ci salaam siin baa nga fa miim baa nga fa ak xuruuf yu nekkul ci summ laxam xaliim xuruuf yi ci laxam yépp mu ngi ci xaliim waaye am xaraf bu nekk ci xaliim te nekkul ci laxam looloo tax muy nekk antidote bi